ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen di may coow li ci kër gi. vraiment kontaan naa gis nga nii nga solo nii ci weeru koor gi lii koolal ni mu rafetee lii def sell moo gën ngeen di sol ay tuba koolal sa culture kaw ma culture defar ara bor ni wax si addu nu yoodi mais man li ma la bëgg a kamal mooy asel wàññikul man sama kool bi de la bugg ba nga xam ne man su ma la gisee sama kool bi day sedd guy rawatina booy dog nii bay wallax ndi ko ellee wallax njaar sama kool bi day sedd guy xoolal léegi maa ngi nii gis nga li sa papa waxoon maa ngi jënd ay chemise ay tuba yi pour commencer dugg ci beneen niveau génération ko loolu yëpp pour bëggeel bii rek muggeel bi gën a avancé waaw te bu soobee yàlla moom xam naa ne yàlla bu defee ba ma takkala ba nga jàll sama digg ginnaaw yaa kaw loolu sama kool dina seddu guy. soo waxi ñaar fere moo tax nga taxawloo ma fii yow kon yaa ngi rebe man ma jàll sa digg ginnaaw yow ba léegi bàyyeegoo nee naa la cuuj day xam lekkam bu dee maa tax nga wuti sa chemise yu dang yi ba yeboo nga simmiju ko yow chemise pour yow di yow yu rëyee baax ci yow ndax nee nga pëf ak sa caaya ju gàtt xam nga lu ma bëgg nga bàyyi ma tout tranquillement yaag sa sëriñ boobu xamul leen tus ba pare nekk fi di bëgg a rey nit ñi yaa ngi may dee gis ka yaa ngi trompé de dégg naan sëriñ bi kamul tus xanaa kamoo yow sëriñ bi dama ko jox rek pour mu nekk nii sëriñ ndax moom ëpp ay daraja yu ak olof la mais man maay lépp man maay sëriñ bi maay bind kaati mi maay bind alluwa yeeg lépp waaw te xanaa kamoo yow dama lay def sax sëriñ bu jigéen yow nga commencé kolal di encaisse man mi yow laay def sëriñ bu jigéen mbir yooyu génn leen ma ñàkk fayda xoolal man moo ne ay sëriñ la de sëriñ dëggantaan njaay la yaa taxaw nii kon sëriñ dëggantaan njaay la waaw yow daa kon sa xel jógeegul ci kii yow yow kon li ñuy wax yëpp nekk sa xel mee ngi ci kii nga bàyyi ba kër gi wéet nga bëgg ko affronter nii yow nag xam nga lu ma lay wax gis nga kii na nga ko moytu ndax moom pédophile bu bon la yow tolloo ko fenn ba muy xalaat ci yow leen waxuma laa naan da lay takk dama ci biir danaa ko wax sa baay nag sa musóor gu bon dama ko wax rek dagan na ba nga topp ko ba sëñ bi yow billaay bu ma wóorul woon billaay te naal def lu bon waaye sëñ bi yow xam nga li ngay def léegi da nga yegg man ba foofu fala yegg ak yow nga naan ak feneen nga naan la yaa ndaw yow da nga mandi wala da ngay bëgg a dee man yow mii yaa mandi wala ngay bëgg a dee sëñ bi lan moo tax ngay lalli sama mbalaanu kiiraay lan mooy sama mbalaanu kiiraay mooy dama bëgg kale bi yow boo ma jàppale wul mu rooma léegi da ngay wax duma jub léegi da ngay wax duma jub léegi da ngay wax duma jub sëñ léegi da ngay wax duma jub duma kilifa yooyu de waaye yow xanaa kii waaye kër gu baaxul ci man sonn naa nag. La fraîche mangue. La fraîche orange. La fraîche ananas. am na cocktail. jëlal. am na pêche. naanal. am na goyaab waay. jël la fraîche. dama koy selfie. da ngay naan ba mu neex la mu belli sa yaram. La fraîche. La fraîche.
canette bii garanti na. La Fraîche am na macaroni vermicelle ketchup mayonnaise petit pois ak spaghetti. C'est la Fraîche. Ndey Njaay génnal waay Njaay jaata Njaay sanooga ca belle maam Pati Gueye Njaay rocciwul xobi daqaar di ko ngemboo te waafuloo ci ngeer déggal loolu. ma ne jabar na la jig waaw. jabar na la jig waaw. jig nga ma macha allah. barki yonent bi Ndey Njaay yow ndeke nitu wërsëg nga yow maa ngi door a xam yow Ndey lu tax nga moom jaagar li tax nga téye non Ndey dangaa jël réew mi rek téye ko ci sa loxo joxoo ko kenn ma yaakaar ne lu ne la ndeke Ndey nitu wërsëg nga macha allah. yal na la yàlla fal ca allahumma Ndey bi may génn di dem xam nga ñaata laa yoroon sama poos nga ñaanal ma Ndey ca sa xol bu rafet demal ak jàmm dikk ak jàmm. 200 francs laa yoroon laay ma damm koñ ku tedd ki woo ma gis numéro ma ne laa ilaha illallah allo mu ne ma man la borom tawfeex ma ne ko ku tedd ki yow da koo woo mu wuyu waaw. mu waxtaan ak man ne ma jaaral ma ne ko nga ne mu ne ma jaaral Ndey mu duyal ma ba sama xol sedd waaye yàgg na koo def daa delloo la woon fa woon. barki Rasulaay sëñ Medoune mu baax mi. kenn du moom. kenn Ndey moom ci réew mi. barki Rasulaay mais Ndey nitu wërsëg nga. macha allah laa ilaha illallah tey daal ndog bi Ndey damaa bëgg mu neex rek. waaw ñu mbaaj mi lay commencé dal giisal. dal giisal. dal giisal benn dal giisal. dal giisal dala ba sa gogu sa 3. teraanga àdduna yi bët maa ko fekke damaa fekke la police ba. waaw lii moom lan la ni macha allah 30 000 ndaw. particulier sama jëkkër ji ñaanalal ma ko de. nee naa la jëkkër dalay boot nga ne nong sa dara du lang. loolay dëgg waaye dërëm mi boot na ma ne nong sama dara langu. lii la dëkkeeg man namu ma dara. 30 000 yi fu mu jógee kay lay laaj. ci ku tedd ki rek. waaw wax taw feex mu baax mi. barke yonent lii la dëkkeeg ñun. macha allah. Ndey ndogu tay kese la de. waaw ndogu tay. suba lu mel nii ngay laalaat. incha allah ma xam li. xaalis baa ngi nii mu jóor ma. xaalis baa ngi nii. na ràpp ak jàmm. 30 000 yi ràpp ak jàmm. amiin pour ndogu kese pour ndogu la rek wala. déedéet ndogu kese tey. waaw tey rek. kon na ràpp ak jàmm. amiin ñu rappal ko. macha allah. cey. sama jëkkër ji barki Rasulullah nii nga dëkkeeg man bu doon saay boo xëyee jox ma. samay cër manqué kon heure bi waxatuñu waxi barki Rasulullah yàlla na sa jàmm yow. waaw jaagar gasal go jaagar gasal go gasal go ndogu tay bi nag na ku ne yam fi nga war a yam tëj zoom bu kenn jege fi ay ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.